Damo yan hindi kap ugap marisulayo. Mais Marie, mom dafa né mom daf muy man la yag bëgg dafa dafa ma bëggon doxane xamul nu may doxane yow sama ex mu ci jakkal yow lan la yow la yag bëgg yow ko doko la nek yow mu wuté lu yane yow yande ci yow mais man dama xawon am ay sentiment ci mom rek motax man okay bafna bay na la wa Marie déglu ma Marie